ki toj Kaaba ga mooy Moustapha Diop. Moustapha Diop dañ ko natal 2,5 milliards pour mu defar 650 millions de masques. Non 6,5 millions masques. mu nekk benn masque à 400 francs. mooy masque yi ñu jëndee fii fukki dërëm ci boutique yi. am na boutique yoo xam ne fukki dërëm lañ koy jaayee sax ñu ne benn masque 400 francs. léegi xaalis boobu mu jël ko def ko ci benn fonds boo xamante ne nii moom mooy administrateur bi moom moo nommé boppam administrateur xam nga yaa ngi wax sànq le ministre des finances mooy nommé les administrateurs. mais Moustapha Diop moom dafa nommé boppam administrateur ba pare jël 2,5 milliards yooyu tuxal ko BOAD jël benn waay boo xamante ne nii mais du daaj ci ministère ba. amu fa pratiquement benn autorité boo doon calculer pratiquement di nga calculer ñu bëri doo koo wàññi. aide comptable lañu wax. aide comptable boo xamante ne nii aide comptable tout simplement. kooku ñu ne def na 55 retraits te bu ci gën a ndaw 50 millions maanaam day dem banque ba Moustapha Diop signé ko chèque. mu dem retirer 100 millions. mais ce que je comprends pas mooy nan la nit mën a demee ci banque retirer de l'argent parce que les banques là elles sont sérieuses quand même si li ma yaakaar retirer de l'argent sans justificatif. chèque lañ koy jox ministre bi mooy bind chèque 100 millions jox ko mu dem ci banque ba retirer. ministre bi ñu ko laajee. parce que Moustapha Diop moom ak waa Cour des comptes xamante nañ bu baax. njëkkoon nañ fa dem mu dàq leen. yaa ngi comprendre. mais bii paa bi ñu ko interpellé laaj ko lu tax moom muy yebal aide comptable pour mu récupérer ji autant d'argent. xam nga lan la wax. dafa amoon Covid. mu ne dafa amoon Covid. moo tax du 20 avril. du 20 avril au 17 juin. maanaam période boobu yëpp nee na daf ko feebar. Covid ba mënul déplacé wu def des dépenses. bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi moo tax lépp lu ñu dugal ci ay vidéo ngeen am ko.